asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñi safoo ak di ñu bàyyi xel fii ci Makane Production ñëw rek ngir yaatal fi xam-xam tey ñu dikk ànd ak Serigne Abdul Xuddus Mbàkke ibnu Serigne Abdul Rahman ci képp koo xamante ne sa bët dafay faral di metti kon képp koo xam ne say bët dafay faral di metti incha allah lii ñu fi joxe boo ko jëfandikoo sunu borom mën nañ cee def saafara. danañu dikki tamit ànd ak Serigne Abdul Rahman Mbàkke yàlla dolli yërmande ci moom te gërëm ko ci képp koo xamante ne say bët dafay faral di lëndëm maanaam koo xam ne da nga toll ci njàng say bët di faral di lëndëm di ñaan rek ngeen woy di abonné fii ci Makane Production ñëw rek ngir yaatal fi xam-xam képp koo xamante ne am na benn aajo ci secret incha allah mën na koo jaarale ci commentaire yi bu ko defee dinañ ci fexee ñëw ànd ci ak borom xam-xam yi bismillah kon ñu teewlu sëñ Abdou xito ak fa basarukal yow ma hadid kon daal secret la bu jëm ci ay gët képp ko xam say bët day metti rek nga di ko faral di wax di ko defee comme noonu ko sëñ Abdou Rahman waxee képp koo xam ne yi tamit say bët dafay faral di lëndëm nga bëgg koo bàccilu mën nga jël sootu fatihatul kitab nga jàng ko ba mu jeex nga teg ci wala asri inna linsaan dafay xusri ba saaru jeex moom itam nga def fa kashafna anka ghitaa'aka fa basarukal yawma hadiid juróom-ñaari yoon nga sël moo ndox moom itamit bokk na ci li nga xam ne bàcc ay bët kon mbokk yi loolu moo nekkoon vidéo yi di ñaan rek ngeen wéy di abonné fii ci Makane Production ñëw rek ngir seen njariñ muy sunuy njariñ lépp loo xamante ni ëmb na njariñ rek ñu fas yéene ci ànd ak yéen ngir jëriñ ci jaamu yàlla yëpp képp koo xam ne itam bëgg nga publicité mën nga contacter ñun ci numéro yooyu nga xamante ne mooy daw ci écran bi incha allah boo jokkoo ak ñun rek dana yemb bu baax a baax ndax ñëw ñu lu dul jéem a jariñ doomu aadama yi rek